الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وآمنة وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوان في الله، نحييكم ونحل لكم تحية زكية مباركة مشتملة بها السلام ورحمة والبركة، الله وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waar parba seen mbokk la, seen doom, seen taalibe Jabel Ibn Saliou Ndiaye caatu rahmatullahi la koor rakki Adja Daba Ñang di nijaay ci Bakar moo ñëwaat ak yéen seen yóbbalu bés bi. tey nekk numéro 137 ci ndigal suñu capitaine, suñu entraîneur, suñu papa Alxaaji Malick Maodo, ci thème boobu suñu technicien yi joxoon Cheikh Bira ak El Hadji Malick Ndiaye, muy xissa nabi Moussa alayhi salaam, wala nga ne histoire yonent yàlla Moussa alayhi salaam. kon fa tabarakallahu Adja Coro Sow yaag Pape Amina sahirullah Pape Amina ñëwaat nañ Pape Amina macha allah kon ñëwaat nañ, kon ñu bàyyi mbort yi bopp fa tabarakallah. kon mbokk yi ñëwaat nañ ak yéen ci xissa yonent yàlla Moussa alayhi salaam. tey nekk 14e épisode, nekk ndeysaan sunu fukkeelu jotaay ak ñeent. boo fàttalikoo maa ngi yemoon ak yow Moussa bi nga xamante ni bàyyi na fa njaboot ga ne leen xaar leen ma wuti lumière bale may seen ma dem wuti fa ay xal pour nitlu. ba mu fa demee nag am lu koy woo, mu mel na suñ borom ma koy bëgg a yónni. Moussa dégg ay kàddu yu koy woo. waxoon naa ne nag ki ko doon woo ndekee di wax ak moom mooy sunu borom tabaarak wa taala. defe naa foofu laa yemoon ak yow, ndax waxoon naa la ne bi Moussa ñëwee am lu koy woo, yàlla suñu borom di ko woo pour bañ Moussa tiit. yàlla dafa présenté wu, waxoon naa la ko, ndax yàlla dafa bañ Moussa tiit, ndax Moussa musul dégg kàddu gu mel noonu. ndax wax naa la Moussa bu koy yàlla di wax ak moom lépp may déggandoo. waaw, ndax kàddu gu neex léppay may ànd rek di déggandoo. dafay mel ne yaram yëpp ay nopp lañ ko posé tànk yi day dégg li yàlla di wax, bopp bi di dégg li yàlla di wax, yaram bi di dégg lépp rek di àndandoo di vibrandoo di dégg kàddu yàlla gi. yàlla nag présenté wu na ko inni ana rabbuka fa'laxna alayka innaka bilwaadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami lima yuha innani ana allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salat li zikri inna saata atiyatun akaad uxfiha litujza kullu nafsin bima tasaa fala yasudannaka anha man laa yuminu biha wa taba hawahu fa tarda. ndeysaan yaakaar naa foofu laa yemoon ak yow. léegi nag yàlla présenté wu na ba pare Moussa nag xelam daal di dal, ndeke kiy wax ak moom Moussa gëm na nag boromam mi ngi wax ak moom. Moussa na tekk di ko déglu rek. waaw, ndax wa kallama allahu taklima, wa kallama allahu Moussa taklima. Moussa rek moo am ci yonent yi yàlla di wax ak moom directement sans intermédiaire. waaw, Moussa rek moo ko am. yàlla ne Moussa, Moussa ne ah, Moussa ne yàlla ne ah, Moussa rek moo ko am. wa kallama allahu Moussa taklima. waaw, Moussa rek moo am loolu ci yonent yi. waaw, waaye nag attention bu sa xel dem ci yonent yàlla Muhammad déedéet, moom bokku ci de. waaw, bokku ci. al istisna c'est l'exception, hein, parce que l'exception confirme la règle. su ma la waxee ne la yonent yëpp moom génn ci Moustapha keccat ko ci
Moustapha bokkut ak gaay de laa ila Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku su ma waxee ne Moussa moom rek am ci yonent yi Moussa ne yàlla na yàlla na Moussa ne bul xalaat mukk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku lim am Moussa amul xaaj ba lay ndeysaan kooku lim am moo dàq di xam nga Moussa dafa déggante ak yàlla rek wax yàlla wax waaye Moustapha mi jàkkaarloog moom nag allahu akbar yonent yàlla Muhammad mi jàkkaarloog moom nag face à face waaw danga maa bëgg a weddi demal ci sorut nañ mi no wan nañ ni isa hawa waaw wala du ma ko jàngee noonu sax xaaral ma jàngee ko ni ko góor gi Saliou Ndiaye doon jàngee lay ndeysaan góor gi Saliou Ndiaye benn paa bu jox góor gi Saliou Ndiaye dëkk Kaolack yàlla ko yàlla yokku wér ndeysaan noonu la ko doon jàngee njànginu mag mi waaw wan nañ mi isa hawee waaw moom noonu lay wax wan nañ mi isa hawee maa dalla saaxibkum wa maa hawee wa maa yantiqu anil hawee in huwa illa waxyun yuuhee allamahu shadidul quwaa zu mirratin fastawee wa huwa bil ufuqil a'laa summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awhaa maa kadaba al-fu'aadu ammaa ra'aa afatumaaruunahu alaa maa yaraa wa laqad ra'ahu nazlatan uxraa loolu de sadaqallaahu al-aziim waaye la ma ca soxla mooy fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa waaw ndeysaan seetal loolu yàlla jàkkaarloog Moustapha face à face sans intermédiaire ñoom ñaar ñu face à face bu fekkee doyul damal ci suratul Isra subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa samiu al basir Allah xoolal loolu moo tax yonent yàlla Muhammad kenn du moom lay ndeysaan ndaanaani yaa leen di jox ni ñuy daanee kenn du Moustapha julli leen ci moom sallallahu alayhi wa sallam waaw kooku du moromu Moussa waaw bokkuñ sax dimension bokkuñ sax ndeysaan catégorie waaw il ne se boxe pas dans le même ring fa tabarakallah léegi nag Moussa nag xel mi dal na fi mu toll nii parce que xam na ne boromam lay waxal yàlla na ko wama tilka bi yaminika yaa Moussa bi yàlla présenté woo ba pare na ko yàlla lan moo nekk sa loxo ndeyjoor bi lan nga téye ci sa loxo ndeyjoor bi lan moo ci nekk waaw xam nga question boobu question la boo xam ne ki koy laaj xam na ko parce que mi ngi jàkkaarloog moom waaye dafa bëgg may opportunité Moussa mu wax xoole Moussa ne ko hiya asaaya lii de sama bant la waaw léegi lu tax Moussa yàlla daf koo laaj rek lan moo nekk sa loxo ndeyjoor au lieu que mu ne ko yat la rek yem ci Moussa du ci yem de lii de sama yat la atawakkahu alayha dama ciy sukkandiku sumay dox Moussa yi kon ne pare gudde wa axushu biha ala ghanami sama gàtt yi ma yor tamit sama jur yi ci laa leen di sàmmee waliya fiha sax maaribul uxra am naa ci nag léeg-léeg sax yeneen yitte yu ma ciy def nag ci am yeneen sommi dama ko ci def nag waaw pour tënk ndeysaan waaw mais Moussa borom xam-xam yi nee nañ lu tax yàlla na ko li nekk sa loxo ndeyjoor boobu lan la neel bant rek yem ci waaye Moussa wax ak yàlla ci boppam dafa neex tellement neex gi mu neex moo tax Moussa nangu la bàyyi naan ko sama yat laak dama ciy sukkandikook dama ciy sàmm samay gàtt ak am naa ci yeneen soxla nangam ku ko laaj loolu yëpp ku laaj Moussa loolu yëpp waaye nag ku mel ni yàlla suñu borom tabaaraka wa taala di wax ak yow waaye bu doon wax ak man nga xam danaa wax danaa tarara ba waaye yow suñu borom yàlla wax ak yàlla directement waaye tamit neex gi mu neex a tax Moussa nangu la bàyyi neex gi mu neex a tax xaala yàlla ne ko alqiha yaa Moussa Moussa sànnil sa yat bi Moussa xulli bët yi mu ne ko Moussa alqiha Moussa sànnil sa yat bi Moussa daal di sànni yat bi fa alqaaha fa iza hiya hayyatun tas'a bi mu ko sànnee rek yat wu soppali ko jaan di pallaw yi allahu akbar bi mu ko sànnee rek yat bi ci sens transformé wu en serpent di pallaw yi Moussa bëgg a daw tiit ndax musul gis loolu c'est la première fois waaw
yaa ngi fàttaliku yat ba mu jëloon yat boobu la ba léegi yat ba mu jëloon ci Shuayb yat boobu la ba léegi fi mu toll ni yàlla am na lu mu bëgg dind ci Moussa parce que lu toll ni prophétie yonent dafa war a am fit yàlla daf koy may pouvoir mais pouvoir fit moo koy contrôler ma wax la ko tey le pouvoir la puissance fit moo koy contrôler parce que yat bi pouvoir la mais fit foog nga am fit pour mën ko contrôler moo tax yàlla nag bi bant bi nekkee jaan yat bi nekkee jaan mu ne ko jëlee ko mu ne Moussa jàppal ko Moussa di sikki sàkk jaan ma jàpp jaan hay Moussa yàlla na ko xuzha wala taxaf sa nu'iduha sirata al ula bu ragal jël ko rek boo koy jàpp rek ni def ko mu nekkaat bant ba mu nekkoon wallahi ndeysaan sa nu'iduha sirata al ula boo koy jël rek ñu delloo ko mu nekkaat bant te wax naa la ne la yàlla moment boobu noonu 3 caméra nga koy caméra 3 caméra ñi ngi topp Moussa di ko suivre ndax li ma la wax nii léegi nii caméra ba yàlla nga ko posté ci soorun waaye am na beneen caméra bu koy suivre ma ngi ci soorun xasas xoolal la mu wax wa anqil asaaka fa lamma raaha tahtazu ka annaha jaanun wala mudbiran walam yuaqib ya Moussa aqbil wala taqaf innaka min al aaminin waaw xoolal caméra boobu ma nga nekk ci soorun xasas pourtant am na beneen bu koy topp boo xamante ni waxoon naa la ko ma nga ca sóoratu naml wa alqi asaaka fa lamma raaha tahtazu ka annaha jaan wala mudbiran walam yuaqib ya Musa laa taxaf inni laa yaxaaf ladayya al mursalun allahu akbar kabira suñ borom nee na kon Moussa jëlaatal yat bi bu ragal Moussa daal dina sëj ndeysaan takk fi rek jàpp jaan ji rek jaan bi nekkaat yat waaw muy benn ñu jox ko benn pouvoir nga noonu Moussa daal di yëngal bopp bi nag xam ne fi mu toll nii nag suñu borom ñëw na mu ne ko dafa mel ni damaa déggoon yàlla ne ko dafa mel ni damaa déggoon nga wax sa gaay ne lumière ngay wëri dafa mel ni lumière nga doon wër si Moussa ne ko waaw mu ne ko jëlal sa loxo ndeyjoor bi mu jël loxoom bi mu ne ko dugal ko sa poqataan bi mu dugal ko ci poqataanam bi mu ne ko génnal mu génn rek loxo ba di tàkk te leer nañ di briller mel ne lumière leer nañ gën a leer lumière yu nekk ci adduna bi yëpp waaw wat moom yadaka ila janahika taxaruj bayda min gayri suu ayatan uxra beneen kéemtaan ne yow Moussa buñ la jox waaw lu tax ñu def lii nag li nuriyaka min ayatina al kubra am na yeneen kawteef yu mag am na yeneen pouvoir yuñ denc yoo xam ne spécial pour walla rek yenn ñu la jot a wan am na yeneen ñu la denc Moussa ne alhamdulilah kontaan naa trop yàlla na ko lii nag defuma ko gratuitement de dama laa bëgg a yónni mission Firaaw na ko nga ne mu ne ko dama laa bëgg a yónni ci Firaaw na waaw wala Moussa na ko nga ne Moussa na ko yàlla na ko man defuma dara gratuitement de jox naa la jaan yat boo xam ne day nekk jaan Moussa na ko waaw jox naa la lumière Moussa na ko waaw Moussa na ko yàlla na ko dama la yónni ci Firaaw na de Moussa buqi bëri na ko Firaaw na mu ne ko fa laa la yónni de mission laa bëgg dem ci moom ci këram loolu laa la bëgg nga dem ci këram lijjantil ma ko Moussa na ko ngale ku bëgg xam fuy mujj topp ma incha allah ëllëg kon ngeen di am jàmm ñu am jàmm ñu fanaan jàmm jërë ngeen jëf ay mbokki ànd rek neex asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu